asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba juróom-ñeenti fan ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara liñ ciy tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan ci say ngëneel ak sa yërmande ndax kenn moomu ko ku dul yow allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa ant xadis yu bis bi jëlee nañ ci sunu yaay Aïsa yàlla na ko sunu borom dolli ngërëm mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon ñam yu saf sukkër yi la xeeti ngato yi ak lem xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak juróom tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom ñett gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal fukki simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin